Rewmi 24 TV. mi ngoog toog muy dox du ci waa kër Sëriñ Bamba di ay révélation yoo xamante ne Mbaye Pekh daal dina koy yëkkati ci jamono yi ginnaaw ba askan bi ñu bari di wax ne toog muy dox daal dinay jeex ci réewum Sénégal mu mel ne Mbaye Pekh loolee daal dina koy métti ba daal dinay répondre ñu daal di leen digtal kàddu yi nga xamante ne Mbaye Pekh yëkkati na ko. toog muy dox jeex na du ci waa kër Sëriñ Bamba léegi dañuy tëdd muy dox ndax xam nga nu ñuy def léegi. tëdd muy dox sëñ Bamba ñu yor tëdd muy dox sëñ Bamba ñu yor di ay révélation yoo xamee ne mi ngoog yéen a ko dégg muy Mbaye Pekh mi nga xamee ne ñu bari xamee nañ ko ak ñi nga xamante ne mooy murid yi waaye xamee ko ak ñi nga xamante ne mooy politiciens yi rawatina Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall mu mel ne kon tey ji ñu bari ginnaaw ba nga xamante ne rek président Diomaye daal dinay falu ñu bari la ñuy wax mooy toog muy dox daal dinay jeex waaye mu mel ne Mbaye Pekh wax ji jël na ko rek moomale ko ñi nga xamante ne rek moom mooy waa kër Cheikh Ahmadou Bamba mu mel ne toog muy dox moom waa kër Sëriñ Bamba bokkuñ ci ku ne xam na ne Cheikh Ahmadou Bamba mosul toog muy dox te it addunaam gi dundam gi yëpp ci diggante ak borom moom la ko def ba ni mu fiy jógee waaye it mën naa defal nit ba muy toog muy dox waaye mu mel ne Mbaye Pekh moom ñu bari ña ngay wax ne moom fu tooy rek mu takk farut fenn muy diine ji muy politique bi fépp foo xamante daal mën na faa amee dara rek moom dana fa tàllal loxo moom mii nga xamante ne rek moom mooy Mbaye Pekh kon ginnaaw ba rek askan bi ñu bari la ñuy wax mooy toog muy dox jeex na fi ndax kat jàpp nañ ne ñu bari dañuy toog rek di wax waaye ñu mel ne dañ fay am xaalis bu bari tool ci ay millions ay milliards ci koo xam ne wax rek ngay def ràññee nañ ko ci Farba Ngom bi nga xamante ne ci wax la commencé woon nekkoon géwal doon yor micro central tey ji ab milliardaire la ci Sénégal mu mel ne kon daal El Hadji Mbaye Pekh moom nee na toog muy dox weesu na ko mais tëdd muy dox mu mel ne kon mu bari ñu bari fi mu toll nii la ñuy wax mooy acca mi ngoog ndax tëdd muy dox di nga ko mën a am déet mi ngoog kon loolu la El Hadji Mbaye Pekh wax.